mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen émission bii di wareefu Ramadan ngeen ci ànd ak seen mbokk al oustaz Imam Faye di ngeen ko mën a am ci seen bii di Xam Sa Diine TV muy waxtaan bu jëm ci koor ya ca aju ay ngëneelam yañ ca sopp ak yañ ca tereek yañ ca daganal ak ya koy yàq ya koy yéwénal ngeen ci ànd ak seen mbokk al oustaz Imam Faye yor bu nekk ci weeru koor gi ngeen mën koo am ci seen bii di Xam Sa Diine TV waaye bu leen fàttee bés kolos bi nag ngir ngeen abonné ndax ngeen mën a déglu suñu vidéo yi ci topp insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu